kanamu fondation jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall yéen tamit ngeen nekk ay jàmbaar lool daa mel ni seen canal yi ñu ngi tàbbi ci biir di xool liggéey bi mu am solo lool yàlla yàlla nangu liggéey bi ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall bi ngeen di liggéeyal kon nataal bi la waa Mouridilahi Xidma yëkkati jox ko Mouhamed ngir mu teg ko ci loxol fondation bi kiñ ci def nag moom yaakaar naa buñ ko ubbee ba ñëpp xool ko jàpp naa ne xol yëpp dana sedd ndax moom moo waral coow li moom la kon daa mel ni moo nekk nii waaw taaru na lool xanaa ma bàyyi ngeen wax ko rek waaw tourné ko ne ci caméra bi waaw kay sëñ Mouhamed kon nataal bi moom la jëriñ Keba yëkkati ngir teg ko ci sa loxo waa Mouridilahi Xidma ñoom ñoo la ko rafetale di kontaan ci yow lool ngir nañ jàpp gi ak yéeg gi ak bëgg gi wax dëgg yàlla suñu yéene ëppoon na lii waaye xar-xate gàmmu gi ñu jógee ak bisu ngërëm bi nga xamante ni ñu ngi koy waaj ni bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ci réunion rek lañ jógee ñëw fii nii loolu rek moo ñu tënkoon waaye ñu ngi tubaat baax a baax a baax di baalu àq ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah yàlla ñëpp am jàmm. dina yóbbante ak cant ak i ngërëm si waa Mouridilahi Xidma sa jëwriñ de Cheikh Ibrahima Fall Gueye ak mboolem murid ak jëwriñ Baye Keba ak jëwriñ Sëñ Mouride nga xam moo tuddee ëllëg Touba bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax dina yóbbal ak sant si waa daara ji yëpp comme ni nga waxee rek yéen képp bu ngeen teewee da ngeen teewal waa daara ji yëpp kon nag sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax sant boo xam ne nag am na fu mu tàmbalee waaye nag amul benn. xam nga leen ñaanal yokk ak wér waaw seenu liggéey nag moom sëriñ bi nangu ko moom leer na ñëpp ndax fii yaakaar naa ku bëgg lu baax ku ne dina leen teg loxo kon ñoo ngi ñaan di kat